bismillaahi rahmaani rahiim moteema jugaad waytaalu bépp ahmad al xadiim borom jannatul mahwa mi faggul ñu ngeen jikoom moteema jugaad waytaalu bépp ahmad al xadiim borom jannatul mahwa mi faggul ñu ngeen jikoom borom xayga moo dis gor di yaaram di ngeen jitab di ab santkat buy sant jub xocc muy jikoom amul noogu neen yóbbul na waxtoom yësëf yu diis yurus loo wurus cibtaar akub xayma duñ moroom atum jalsasin mam feeñ la jalsas di bay nawet di bay noor di saytu gàncaxam def ca yiteem Sëriñ Saalihu boroomam da ko taw fee xale waame jox ko xus ta sol ko lewam muy ndëndi moo tax mbayam di woom mbayam mat na junni dagga ju nekk am li mub sàq yundul xam di sàqi fukk ak juróom mbayum saahiram ak baatinam lépp tandu set mu jox yépp buur bi ful di ful nag ci coobareem mu saahir ma faj nay way tawat dàq xiif bu tar ta sampal na kër mboolo fegi gàcce not xareem teraangal na ay sëñ daara boole ca mag ñu yiw ñeyen loo xadimil Mustafa daa ko sukki woom te gàmmal na siñ diw màggalal bernde yewit ña màggal si tey way laago daa dal këram di xiim tabax nay juma yóbbuy xujaaj toggu ay ndogu mbayum saayiram lim jëf ku koy lim du jot dayoom Sëriñ Saalihu bukki bàkk woon mbër dootu bàkkooti waaye kii du koy bàkku ngir lu mu jëf mu xeebu ta tuut fi moom bu kii bàkku woon mbër dootul bàkkooti waaye kii du koy bàkku ngir lu mu jëf mu xeebu ta tuut fi moom ku koy bàkk sañ nga wax ne mooy doom di taalube ta dim Ibra Faal dim Mbàkke bu somi Mawdo yim ta sañ nga waxit léppam dëppoo naak njubug yonen te loolaay ndonul Seex Bamba kon sàmm nag ndonoom te sañ nga waxit moo xel ko mu dim ndoxam mu suuxat ci sunu xol yi ba deewul wowut ni woom te sañ nga waxit xel ko ma ñeen fukki junni ak juróom la ci ay hectare mu tooloo ko def ko kéem dañu juddu gis xel koom ne taaw baa ngi fekk yoo sotub god la ak xabbaan ñayar Moodu Njaay mareem ko xam yàlla kaa ngi daa ko nekkal ba nekkatul ci kaw suuf borom suuf xitti suulal ko aw jiwoom Sëriñ Saalihu dadaaraay su yiw xeebtil ca dara lu tuuti tuut fu yiw la xulum jan mu waxee ko ab loxoom dadaa yar yëram yor yiir du yër jenn xaybit rafet njortu cib dongam di muñ xeeti mankiteem ku toogaale ak moom yëg na yaag fi ku réy mébét ci say mbir ku dul yuqat ci muuri la yërmandeem danga yëg na it jiiwaay ku xeeñoo ku xeeñ lu neex ta xeemee mu jar njëggoo jërul ko jenool mu yiim ta fawit nga def sam xel ne kuy root ba ñëw ci dex su yóbboo loxoy neen lay wuju but ko jër la jéem Sëriñ Saalihu takum yar nga fonkum njàng day yokku pas-pasam ci neexal ko bam jébbal ko kaamil yu dee fiim desal na fi nun ay baat yu jar fàttaleen te muy ku fàtte boroomam yërmandeem jaayesul fi moom ku roy sëñ bi gën say nawle doonte ne doo ko jot ku def tel ci bàmmeel doo ca fekk lu yaa ko moom ku gis yàlla jiital xaay firisan bi teg ca xaay bili taw bi kon sañ nga rafet njortu fi rahim Sëriñ Saalihu su fekkoon ne mën naa ndox ma xuus géeju way ba daj wurus def ko daa bindal ko taalif yu diis gëléem taxaw naa di ñaan bur yàlla mi sàkk sang bi mu yam nu ñu xeeñoo sang bi roy ci ay meloom te yal na saxoo dollil ko ay leer ak i ngërëm te sàmmal ko léppam gurgural ki ko ci singéem te yal na saxoo dollil ko ay leer ak i ngërëm te sàmmal ko léppam gurgural ko ci singéem
ala xayril xalqi taaha bi alihi wa sahbihi salaamallahi fiig yàlla mi ngi no moom xasida googu Serigne Cheikh Gaye am Serigne Salihu mooy ki ko def ci Serigne Salihu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim